أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñoo ngi ñuy ñëpp di jégalu ñëpp nag di balu àq ñëpp di balu àq ñëpp di ñaan suñu borom booluñ jéggal nangu suñu jaamu yàlla di jégalu suñu rëcc yëpp bak alxuraan karim tey nag ñu fas yéene ñëwaat ak yéen àndaat ak yéen ñu waxtaan woo xam ne ni ki ab jullit war naa xam ne tey jii kat jamono yi nekk islam mi ngi dund ay jafe-jafe yoo xam ne nii jafe-jafe yu métti la jafe-jafe yu tar loolu mooy lan suñ bokk yi nga xam ne ña nga ca biir man yi doon ay mbokk jullit fan yi suñu borom tegoon ab firnde ju rëy am natt bu rëy boo xam ne ni fan yi mi ngi seen kaw loolu nag fépp ab jullit mën a nekk war na ko naqarlu moo tax ñun nag lii suñu war a gar comme ka amuñu kattan egg foofa amuñu kattan jëflante ak ñoom dañu am mooy naqarlu ko ak méttilu ko ak ñaanal leen yàlla moo tax tey nag ñu ñëw fas yéene waxtaan ak mbokk jullit yi di wax ne kat islam moom ba mu islam ba léegi nii la ma sa demee fu ñu toll noonu yi islam yi ñu ngi laxasaayu di xeexal islam waaye nag li ci am solo mooy ñun jullit ñi ban taxawaay lañ ci war a am ndax kat jullitay mbokkam te ab jullit fu mën a nekk ci àddina bi fu mbokk jullitam nekk jur ay jafe-jafe war na koo ànd ak moom war na koo yëg war na koo méttilu war na koo naqarlu ndax suñu borom kon moo ñu no innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha la'allakum turhamun kon jullitay mbokkam kon ñu gis ne kon suñu mbokk jullit ñooñu nga xam ne nga ca biir man yi di ngeen teg firnde ju rëy firnde joo xam ne nii dara lu ko luy wéetal yàlla ak kennal yàlla ak jaamu suñu borom rek moo tax ñu teg leen firnde jooju kon mbokk yi loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax fu nekkee nag jamono toll na foo xam ne ni képp koo xam ne nag dangaa fas yéene dund sa diine fas yéene dund wéetal yàlla ñu taxaw ba bëgg la koo xañ kon mbokk yi loolu jot naa bàyyi xel bu baax a baax tax na kon ñun taxawaay bi ñu ci war am mooy suñu mbokk jullit la ñu def loolu ab jullit nag fépp fu ñu ko loree rek foo ma nekk ci àddina te jàpp na yow lañ ko def kon nag suñu mbokk yooyu fan ñu ngi dund gu métti métti waaye nag li ci am solo rek mooy li muy métti teewut seenu gëm yàlla dara wàññeeku ci xaay kay dafa gën a yokk waaye dara wàññeeku ñu te mbokk nañu bàyyi xel bu baax a baax suñu borom lépp lu mu def du asaar lépp lu mu def rek am na lu tax gis nga suñu mbokk yu yee ci biir man yi nattu bi leen suñu borom nattu ñu gëm yàlla wóolu yàlla gën koo doyloo chaque jour muy gën a métti chaque jour muy gën a gëm yàlla loolu am nañu ci war a jàngee li ñu war a jàngee mooy lan ñoom de leen war ña nga ci ndax amuñ doole xeex ak ñoom ñoo leen man jekku na leen waaye ñoom li ñu am mooy seenu ngëm yàlla seen ngëm yàlla googu de dara wàññeeku ci chaque jour mooy gën a yokku donte sax dañ leen rey benn par benn bañ ca takk du tee ñoom seenu ngëm yàlla moom wàññeeku léegi nag ñun mu des nag ñun ñi nga xam ne ñu ngi fi nag ñun ñu ngi ci biir seetaan ba xam ñun suñu ngëm yàlla ñun fu mu toll ñoom leen war na nga ci leen war na nga ci na nga leen rey benn par benn di leen lakk di leen méttal teewul seen ngëm yàlla dara wàññeeku ci ñun nga xam ne ñu ngi ci bit nag taxawaay bi ñu war a taxawaay ndax taxaw nañ ko te mbokk yi boo xool demee taxawaay bi ñu war a taxawuñ ko ndax jullit ñi de buñu demee ba yàpp leen ci ñoom la ndax suñu borom may leen kàttan de may leen kàttan gi mooy lan mooy ngëm yàlla gis nga dëgg bu gëmee yàlla dund ak dee la yemale jullit dëgg ak ngëmam bu wéree dund ak dee la yemale suñu borom war na ko jaral bakkanam bii te daa mel ni mbir bi mu xëyee ba léegi dafa mel ni jullit ñi taxawaay bi ñu ci waroon taxaw dafa des surtout nag réew jullit ñi nga xam ne yàlla mel na leen pouvoir yàlla mel na leen doole ñooñu moom may wax ne moom ñooñu moom bu desee ak suñu borom xam lu ñu wax gis nga àddina bii nii dund gu gàtt la te suñu borom moo ñu moom suñu borom moo ñu sàkk moo ñu moom kon li mu bëgg ci ñun dañ ko war a def li mu bëgg ci ñun mooy lan ñu jaamu ko wéetal ko jox ko suñu lépp jox ko suñu bakkan yi comme naka sahabatul kiram defee woon loolu moo ñu war waaye lépp lu ñu def lu loolu def la ñu war a def dafa mel ni lii taxawaay bi ñu ci war a taxaw bu ñu ko taxawee woon kon du egsi fii tey ndax mbir mi léegi tey mu yàgg
jàpp ay jullit ay xale ay mag ay imam di leen rey reyen mu ñaaw ba léegi ne kenn waxu ci ñëpp di seetaan mbokk yi est-ce que ñun suñu jaamu yàlla fi mu toll nii sax dana wér est-ce que ñun suñu jaamu yàlla na ko nangu fi mu toll nii loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax say mbokk jullit ñu leen toroxal leen bu ñu ko taal ngay lekk di naan mbokk yi loolu mat naa seetaan de mat naa xoolaat bu baax a baax mën naa xoolaat bu baax a baax ba tax ne képp ki ab jullit lépp loo man war nga koo def moo xam ci jëf moo xam ci wax moo xam ci ñaan lépp loo man war nga koo def ndax lii kat ay nit ñoo xam ne nii lan leen i tuumaal bokkul lenn lu dul xanaa ay jaam côté yàlla lañ loolu donc moo tax ñu dal seen kaw di leen fitnaal te kat lii suñu borom waxoon na ko de suñu borom nee na yahud yi li fekk si wul leen ci lañ bëgg seen diine ji duñ mës a ànd ak yéen duñ mës a gërëm loolu yéen suñu borom waxoon na ko bu yàgg mu koy benn di fekk si leen ci lañ nekk way laa ñu faagal la bañ jax takk walan tarda ankal yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum loolu suñu borom waxoon na ko bu yàgg ba tax na ko loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax suñu borom waxoon na tajidanna asada annaasi hadawatan lilladina amanu al yahuda wallazina asraku ñi gën a tar jullit ñi nga xam ñoo gën noonu jullit ñi gën leen a bañ mooy yahud yi ak ñi nga xam ne ñoo bokkaal suñu borom ñi nga xam ñoo gën a tar ci kaw jullit ñi ñoo gën noonu jullit ñi kon loolu suñu borom waxoon na ko bu yàgg ba tax na ko ñun jullit ñi ñu war a am taxawaay bu rëy suñu mbokk jullit gënal ñu suñu bakkan waaye li fekk ñi ngi bëgg dund di bàyyi ay xel ay état yoo xam ne du état yi dara état yoo xam ne ay yahud lañ ay nasaara lañ di fa ñu leen bàyyi xel duñ dem fenn ndax suñu nguur yi état islam yi nga xam ne ay jullit ñoo ko jiite suñu borom jox la nguur fekkee seen état yooyu garde ko moo tax ñu seetaan seen mbokk jullit ñu leen toroxal bis dana ñëw daañu jàkkaarloo suñu borom nga xam ne nguur yi ñar suñu borom moo leen ko jox bis dana ñëw nguur gu ñàkk kon nag di bàyyi xel nguur goo xam ne nguuru addina dong la ay Amérique wala réew ñàkk solo yooyu ba tax yow taxawaay bi nga war taxawoo ko bis dana ñëw nga jàkkaarloo suñu borom te kat suñu borom nee na wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan kenn ku ne suñu borom dana wéet ak yow nga jàpp ne yow rek la suñu borom bind kon nag loolu lañu ko bàyyi xel bu baax a baax ba tax na nekk ab jullit di lekk di naan seen mbokk jullit ñu leen rey guddi ak bëccëg nga taxaw di seetaan defoo ci benn effort mbokk yi suñu gëm yàlla oyof na lool suñu gëm yàlla ba nañ ko xoolaat bu baax a baax waaw ndax suñu borom kat moo ne bu ngeen ne gëm naa faaw ma natt leen ba xam gëm gi wër na wala wërut ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun faaw ma isaab leen nattu leen ba xam ñoo xam gëm nañ ba xam gëm gi dëgg la ci wala dëgg wala qad fatanna alladina min qablihim fala yaxlamanna allahu alladina sadaqu wa yaxlamanna alkaadibin xaw ma fitnaa leen xool ñi nga xam ne ñoo dëggal ci yéen ak ñi nga xam ne waxuñ dëgg ci yéen dafa mel nag ñii moom la ñuy wax dëggal na de waa Birmanie lañu wax dëggal ci ñoom ndax boobu léegi ñu ngi leen rey te teewul ñu dellu gannaaw la ñuy wax mooy allahu akbar bal bu la njëkkati yéen ko mu des ñun ñi nga xam ne ñu ci biti ñoo di seetaan ñu ba xam ñun suñu gëm yàlla ñun fu mu toll ba xam suñu gëm yàlla fu mu toll ñun seen mbokk jullit ñu leen faagagal guddi ak bëccëg nga taxaw di seetaan mbokk yi lii képp ku ci am kàddu te waxoo ci billaahi ëllëg yawmal xiyaam da nga deseeg suñu borom te boo deseeg suñu borom wallaahi da nga am gàcc képp koo xam yàlla jox na la pouvoir ci àddina nga mën ci dara nga taxaw di seetaan bis dara ñu sa pouvoir boobu da nga ko ñàkk bis dara ñëw daañu gis am pax bu mu xool nga jàkkaarloog sa borom kon loolu dañ koy bàyyi xel bu baax a baax dañ koy bàyyi xel bu baax a baax ab jullitay mbokkam fu ab jullit mën a nekk dund ay xat-xat mbokk jullit yëpp dañ ko war a yittewoo ko bàyyi xel ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na man lam ya'tam bi umuril muslimina falaysa minna képp koo xam ne yittewoo mbirum jullit ñi bokkoo ci man kon ab jullit fu mën a nekk naa war yittewoo mbirum jullit ñi fu ab jullit mën a nekk ci àddina nga di ko yittewoo di xool li la muy dund fa ab jëm nag ci àddina bi da nga war a yittewoo ay mbiram di xool la muy dund bu dee mbégte nga ànd koog moom bu dee naqar nga ànd koog moom waaye doo nekk rek sama réew ne man lekkat mën naa xewut sama réew tax bàyyi ko xel déedéet ndax ab jullit fu ñu ko laal ci àddina rek jullit ñëpp lañ laal te ñoom lañ leen di fitnaale du lenn wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid qutila ashaabul uqdur suñu borom doon wax tey mooy gaa ñi tey di leen fitnaale den ko dumaam lenn lu gëm yàlla ak wóolu yàlla ak wéetal yàlla donc loolu nag dafa am lu ñu ci war a jàngee mooy li ñu ci war a jàngee mooy ñun julluñ suñu gëm yàlla feebal na ndax bés borom naan la antum asaddu rahbatan fi suduri min allah boobu léegi de jullit ñi ñoo taroon loolu ci kaw yéefar yi waaye léegi dafa mel ni léegi yéefar ñoo tar ci kaw jullit ñi te loolu wartu demee noonu
kon mbokk yi lii nañ ko bàyyi xel bu baax a baax nañ ko bàyyi xel bu baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na kat al mu'minu lil mu'mini kal bunyaani yasuddu ba'duhu ba'dan ne jullit de ak jullit dafa mel ni tabax ñu tabax ni ñu rabbaloo nekk benn brique par brique lañ koy bool waaye gis nga suñ paree ni ñu jàppaloo nekk benn brique nga xam ne bu fekkoon bañ koy tabax nga yaakaar li benn brique la ñooñu booloo jàppaloo rabbaloo jullit ñëpp noonu ñu war a mel waaye loolu nag moo des nag boo gisee noonu yi jekkuñu fu ne taxale ko gi ñu taxale ko moo waral loolu waaye fekk kenn ku ne nga bàyyi sa intérêt jël suñu borom teg ko suñu kanam kon suba li ñuy dund duñ ko dund waaye nag fekk kenn ku ne nga xëcc sa bor kon suba boo gisee coono yi ñuy dund yëpp loolu ko waral te état yi nga xam ne mooy état jullit ñu ma ko waxee woon ñi nga xam ne suñu borom joxoon leen pouvoir ñoom la ñu war a def defuñ ko ñu war a defu ko topp ci gannaaw Amérique daw topp ci gannaaw réew yi nga xam ne duñu réew bi dara topp seen gannaaw daw te suñu borom jox la àddina li ci biiram mbokk yi loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax lañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon daal di fa ab jur mën a nekk mbir mi na ko yittoo na ko def sa yitti képp koo xam ne nga wax képp koo xam ne ngaa jëf nga jëf képp koo xam ne kan mooy ñaan surtout ñaan nañuy ñaan suñu bokk jullit yooyu jafe-jafe yi ñu nekk suñu borom génn leen ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na addu'a silaa'ul mu'min jullit nga naay moom mooy ñaan kon nañuy ñaan surtout nag bu ñu sujjóot bu ñu julli nañu ñaan suñu bokk yooyu xar-xar yi ñuy dund suñu borom génn leen ci noonu ñi nga xam ne noonu ko teg yàlla na suñu borom toroxal leen gàcce leen fii ci àddina bi ñëpp di ko gis waaw te ñoom seen yitte yëpp mooy xeex islam rek te li ci gën a doy waar benn yahud boo rey day mel ni dangaa rey junni yahud julli ñi xool julli ñi leen reyee guddi ba ci ñi ngi rey julli ñi ba léegi digg kenn ku ci wax ba léegi dégg kenn ku ci wax te bu nekkoon safaan bi la fekkoon safaan bi la ñu rey ay yahud comme ba tey àddina bi yëpp taxaw nañ tey seen loxo waaye nag islam moo leen neexut waaye du tee nag moom suñu borom moom gënam ji moom ci kanam la jëm rek waaw kalimatul ladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya baatu bi yàlla moom fu ñu mën a nekk moo féete kaw ak lu xeex yu bari ak lu noonu yu bari suñu borom moom baatam rek moo jëm ci kanam loolu ñu ko bàyyi xel bu baax a baax nag kon nag li am solo mooy fexe ba yow xeex bi nga wane ci sa jom wane ci sa pëstéef moo gën ndax lislaam moom kenn mu ko tee dem képp ku jàpp mu dem kon ci am solo mooy suñu borom bëgg ci ñun muy ay jullit akkan ay jaam yoo xam ne ñu dëggal suñu borom gëm suñu borom wóolu yàlla suñu borom wootee suñu bakkan yi mu jaral suñu bakkan waaye li fekk ñi ngi bëgg dund li fekk ñi bëgg suñu bakkan yi duñ dem fenn bakkan yi moom yàllaa ko moom kon bu yàlla soxlaa dañ ko war a jox toolu mooy lan mooy say mbokk jullit fu ñu leen néewal doole ñi jullit ñëpp war a taxaw tàmbaaloo ñoom donte suñu bakkan da ci des faatu dem àjjana moo gën adduna bu ñàkk solo bii waaw suñu borom wax ne képp koo xam ne dangaa jihaad sama yoon xeex ci sama yoon ngi jëm yàlla ba faatu dem àjjana kon nag jaay sa bakkan yàlla jox ko suñu borom faatu dem àjjana moo gën adduna bu ñàkk solo bi nga xam dund gu gàtt la dund gu ñàkk solo la kon loolu ñu ko bàyyi xel bu baax a baax bu tax dañu bàyyi xel mbokk yi suñu mbokk yooyu nga leen di fitnaal di leen toroxal ay gone yu ndaw gone yu xamul ko dara topp leen te da ci gën dee suñu dañuy seet ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ ñi nga xam ne maanaam ay nit diine lañ ñi nga xam ne suñu borom may leen fasaa nga xam ne ñoom ku ñu waxal mën laa digal ci diine daanaka jëpp ñoom yaa ngi leen teg bët di leen jàpp ñi leen jàpp ñu leen rey lépp xeex diine xeex islam rek moo ko waral kon mbokk jullit yi nañu xoolaat suñu bopp xoolaat suñu gëm yàlla woyof na lool lii ko mën a dund ku mën a jàkkaaroog lii mbokk yi nañu bàyyi xel suñu borom adduna gi gàtt na de amul solo de li am solo rek mooy ngërëmal yàlla wa ridwaanun minallaahi akbar ab jullit fu mën a nekk sàkku ngërëmal yàlla moo gënal comme ni ko sahaaba karam defoon nga xam ñoom ñoo jaay seen bakkan suñu borom bëgguñ ci dara bëggu dara ci àddina ñun suñu bakkan yi noonu ñu mën a def ndax suñu borom moo ñu moom suñu bakkan yi moo ko moom nañ ko jox lépp lu ñu def loolu rek dañu nax suñu bopp ñoo ngi jéglu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah